Hello everyone, how are you? Everything is fine. Welcome back to our English courses named Speak English into 180 seconds. Last time, we talked about family members. Today, our lesson will be focused on how to tell body parts. Salaamaaleykum dal nag jàmm suñu njàngum anglais bu ñu tuddee làkk anglais ci ay simili yu néew keroog ñu ngi doon jàngale naka la ñuy waxee membre yi nekk suñu famille tey suñu njàngale sukkandiku ci naka la ñuy waxee suñu cër yi nekk suñu yaram ok by the way let's start with the top of our body, the head moom mooy bopp. I move my head yëngal naa sama bopp. Okay, we have hair moom mooy sunu karaw. Okay, we have ear mooy benn nopp bi. Ears moom mooy ñaari nopp yi. We have eye mooy benn bët bi. Eyes moom mooy ñaari bët yi. We have nose moom mooy sunu bakkan. We have also lips moom mooy tuñ yi. The mouth moom mooy gémmiñ gi. And in the mouth you have what we call teeth moom mooy bëñ yi. Donc benn bëñ moom la ñuy wax tooth. Benn bëñ moom mooy tooth. Okay, we have also the tongue moom mooy làmmiñ. Okay, this is a chin moom mooy sikkima chin. Okay, we have also the neck moom mooy doqali neck. And we have arm mooy loxo bi the bras. This is elbow moom mooy conc la elbow. And this is my hand. On my hand there are 5 fingers moom mooy baaraam bi. This is my chest moom mooy sama dënn, the chest. This is my belly or my stomach moom mooy biir bi. Okay, this is my leg. Okay, my leg mooy sama tànk. And this is my foot léegi ñaar yi moom mooy feet. Okay, feet les deux. Thank you very much for watching this class. Give you rendezvous next time for our next classes. Don't forget to subscribe on our YouTube channel and our Instagram page in order to get all classes. Thank you very much. Bye.